xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD mbirum Pape Cheikh Diallo Kya Aidara ci boppam daan nañ koy wóolu moom mi nag bi mu jàkkaarloo ak enquêteurs yi daan nañ dakkal ak noppeem daal di wax ci moomu leen mbir nga xam daan nañ ci teg loxo ex jëkkëram bii. lu bees kon ci mbirum animateur bii di Pape Cheikh Diallo ñu daal di koy teg loxo ngir ay mbirum borom ñaari tur yi ak transmission volontaire feebar bu ñuy wax sida ci délégation judiciaire boo xam ne les gendarmes ci boppam de la brigade de recherche BR de Kër Massar daan nañu auditionné nag daal ñenn ci ay prosam ci li nga xam ne nag moo di titre simple des renseignements bu ñu sukkandikoo nag ci li nga xam ne moo di ex soxnaam si di Kya Aidara ci loolu kon daal nañu diglu kon ki nga xam ne moo di ex soxnaam si di Kya Aidara bu ñu sukkandikoo ci ay information yu Seneweb moom soxna si daal lañ koy convoqué ñaari yoon ngir lu jëm ci wàllum enquête boobee ci audition am nag daal moom Kya Aidara mi nga xam ne daan nañ koy woowoon ñaari yoon daan nañ koy introsé nag daal ci nature bi nga xam ni moom mooy relation am ak digganteem ak ex borom kër bii di Pape Cheikh Diallo waaye tamit ci éventuelle fréquentation masculine yi nga xam ne nag daal jàpp na ni war na cee suspecté ki nga xam ne moo di animateur bi mu jàkkaarloo enquêteur nag moom mi nag daal daan nay xam ni musta yëg nag relation yi nga xam ni Pape Cheikh Diallo doon na ko am ak ay góor ginnaaw déclaration yooyu nag moom animateur bi ci woon nag daal daan nay xam ne ni góor la woon goo xam ne jëkkër gu amoon attention la waaye tamit daal ko présenté woon pour sa famille et ses enfants menant selon ses dires une vie conjugale tout à fait normale maanaam kon nag daal dund ki nga xam ni mooy ku nekk di sëy dund gu normal gi ñu doon dund moom doon dund ak moom bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu jege dossier ba tey nag daal enquêteur ci boobu daan nañu questionné Kya Aidara ci propos yi nga xam ne nag daal ay propos gérologique la c'est là si d'emblée déclaré être négatif moom ci boobu nag daal daan nay xam ne ni kon ku négatif la amul doomu jàngoor bi nga xam ne moo di sida ci réquisition bi nag daal les hommes de l'adjudant ñi ngi ci boppam commandant de la BR ci boppam ñoom ñi daan nañ koy proposé mu daal di amal nag am nouveau test de dépistage VIH sida ngir confirmer li nga xam ne nag daal moom la daal di wax waaye moom soxna si nag daal daan nay nangu loolu yi nga xam ni moom lañ ko wax ginnaaw bi loolu amee tamit nag daal daan nañu gis ni résultat yooyu ci boppam résultat yu négatif